bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaciin allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal caalamiin. mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di almisbaax ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm ñoo ngi koy ñaan mu may ñu bokk yendu ci jàmm. ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellu siwaat ak yéen ci jotaay bi di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul. ñoo ngi nuyu soppee almisbaax yépp di leen jégglu bu baax a baax di rafetlu ni ngeen di toppee waxtaan wi rawatina suñu bindu démb bi ñu indi woon ci fajari dimaas yi doon waxtaane askaar yi wala awraat yi nga xamante ne daañu ko def ginnaaw jullik farata. jaajëfal bu baax ñi nga xam ne jéem nañ ñoo jot ñi ñu ci jot di jégglu ñi nga xam ne jotuñ ñoo jot di nuyu mbokk yépp di leen siyaare bu baax a baax ñaan borom bi mu boole ñu nangul ñaan ko mu boole ñu defal njéggal di ñaanal bu baax suñu wayjur suñu yaay soxna Munina Kunta doon naa wax yitte jum amoon ci jotaay bi bis naka tey la génnoon àdduna boobaak léegi def na at ci ren ñu sàkkul ko ñaan ci mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu almisbaax suñu borom subhaanahu wa taala yokk koo defal njéggal waaye yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe te gën a sàmm njabootam ginnaawam. ku baax la woon koo xam ne liñ doon def safoo woon na ko lool waaye itam daan na ko bége te loolu daa bokk ci li nga xam ne àndub diine la mooy di ñaanalante ak di rafetalante. ñoo ngi koy ñaanalaat bu baax a baax di ko sàkkul ñaan mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu. àdduna yooyu daa bokk ci yi nga xam ne day jariñ ñi nga xam ne dañoo jiitu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon ñi faatu ñett lañ fi bàyyi yoo xam ne day des di leen jariñ. ñett yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole ci njaboot gu fiy des di la ñaanal. moo tax bu kenn bàyyi ba bis ba nit ki dellu si woon nit ka faatu bis ba dellu si ñu koy door a ñaanal déedéet. waajur moom bu fi bàyyi ko wala ku man doon te nga war koo ñaanal saa su sa xel nekkee ci moom nanga ko ñaanal ñaan moom mooy nga ñaanal ko yàlla mu jéggal ko. su fekkee waajur la man ngaa wax rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiira yàlla maa ngi lay ñaan nga yërëm sama waajur wi wala sama waajur yi bu dee ñaar ñëpp a jiitu ji ni ñu ma yërëme woon bi ma nekkee gone. maa ngi lay ñaan nga yërëm leen ni ñu ma yërëme woon bi ma nekkee gone. yooyu daa bokk ci li nga xam ne ku faatu bàyyi fi njaboot buñ lay ñaanal dana nangoo noonu. bu jaamu yàlla guñ def itam te yéene la yool bi di nga ca jot incha allah. moo tax léeg-léeg ñuy sàkk sarax di ko saraxeel ñi jiitu wala yu demee noonu. boo daan nekk ak sama yaay mère Fall ci kër gi yàlla ko yàlla yokku wér boo reeree ba suur bëgg a jóg mu tibb ab tibb bu rëy ne la sa reeru maam xam nga sa maam yi faatu yëpp bu leen bëggee reeral boo muy tuut da nga loru boo ko booleeg sa reeru bopp waaye nee na loolu la leen di saraxal
nga xam ne kon ci aada sax ak suñu déggin ci yëf yi dañ daan saraxeel ñi nga xam ne dañoo jiitu ji. li ma ci jublu mooy saraxe yéene leen yool bi saraxe yéene leen yool bi ala kulli alin boo ko bëggee jàpp datub anniversaire ba anniversaire moom dana sore. moo tax soxna Ndey Ami ak njabootuk sama yaay jooju yëpp maa ngi leen di siyaare ci bisam bi di wax ne ñun ñi am ay wayjur yu jiitu nañ leen di bàyyi xel fuñ toll. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku faatu ñett fii des yu lay jariñ ñett yooyu nag da caa boole doom ju baax ju fi des ju lay ñaanal. moo tax ku fi des na nga góorgóorlu ba doon ku baax ci ña jiitu te mooy di leen fàttaliku ak di leen ñaanal. bu loolu jàllee mu ne sarax boo xam ne sadaxa jaariya la maanaam sarax bi du sarax boo xam danga koo saraxe tey ñu jëfandikoo ko tey mu jeex tey waaye sarax la boo xam ne dafay des nekk fi lu yàgg mel ne ku gasoon ab teen wala ku tabaxoon jàkka wala ku bindoon ab téere wala mu móol ko wala yu demee noonu loolu mooy sadaxa jaariya. moo tax ñi nga xamante ne yàlla xiir na leen ci loolu ñu ciy góorgóorlu yiwu rëy la woo xamante ne ñu ngi koy am. maanaam lu mel ne defar jàkka képp koo xam ne defar na néegu yàlla ku ca dugg julli ca lam am ca julli ga yow ma ko defar nga am lu ni toll ba tabax ba di jóge fa mu nekk te ku ne xam na ne loolu mën naa doon ay rakk yu baree bari yal na yàlla nangul leen. naka noonu bu dee gas ab teen ku xéewlu ca ndox ma nga am ca tiyaaba ju toll noonu. bu fekkente ne du gasub teen boo jëlaloon nit facture am fayal ko maanaam di saraxel sa yaay jëlal koo xamante ne facture ndoxam la mu néew doole nga fayal ko def ko mu dib sarax tiyaaba ju rëy moo ci nekk. rawatina nag boo ko mënee dëkk boo xam ne da koo aajowoo ndax am na fi mu ne dëkk yoo xam ne ci Sénégal ba léegi ñu ngi aajowoo teen mu yitteel leen lool ñu ne ci ñàkkum ndox lool nga xam ne boo ko bënnoon ay junni nit ñoo ciy naan boo ko mënoon def forage mu gën. ñun ba léegi rek dañuy ñëw ci ñun di ñu wax ne bëggoon naa ab teen ca dëkk ba wala suñ jàkk yi dëkk ji ay kirtinding la maanaam ay bant la yu ñu wërale yoo xamante ne fu waay jaar jàll léeg-léeg nit ñëw ne la boo xamoon ñi defar jàkka di ñu dimbali ñu ci jàkka. te nag jullit yi mën nañoo jaamu yàlla ci loolu mën nañoo jaamu yàlla ci lu mel noonu ci jaamu yàlla ci gas teen def ko sa digganteeg sa borom maanaam di xaar sax ay rapport ak ay lijjanteeg teg fa sa tànk sax jëru ko waaye danga koy def. di siyaare baax soxna Ndey Ami Jaañ foofu ci Amérique ak ñi nga xamante ne ñoom ñëpp dañuy bàyyi xel yu mel noonu nga xamante ne danga koy def rek te yàlla tax su ma duggee ci loolu tax du ma ci génn ndax sama jigéen bi di docteur Ana Dia man ngaa wax ni ci wàllu tabax jumaa ak di góorgóorlu ci loolu su ma noppee mu jàpp sama nopp bi ndax du bëgg ku wax yu mel noonu waaye da ngay gis yitte ji nga xam ne moom lañ ci am naa li ñu am ci néegi borom bi subhaanahu wa taala am ko ci daaray alquran yi yal na yàlla jàppale lépp te defal leen barke. defal ko mboolem ñi nga xamante ne bëgg nañ lu baax dama doon ñaanal suñu wayjur woowu ci laa duggaale woon ci waxtaane yooyu yëpp rek ndax ñu soññee suñ bopp ci gaawut tiyaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wut leen lu dox seen digganteeg sawara donte benn tàndarma la maanaam nit ki moom war naa jékki-jékki sax laa ilaha illallah ji muy wax sax mu wax ko jublu ci wéetal yàlla ndax loolu dox digganteem ak sawara. ñaar fukk yi muy jël saraxe ko sax mu saraxe ko te yàlla dongu tax ndax wut ca tiyaaba ndax mu dox digganteem ak sawara ndax ñi faatu bañ denc leen boo ne leen woon kupp ne leen lu ngeen gën a bëgg dañ naan la dellu àdduna lañ bëgg. dellu àdduna donte dañ fay dund benn seconde ndax wut ay tiyaaba kon yow mi nekk ci àdduna ñaata yoon nga war a wut tiyaaba bala ngaa àgg ci étape boo xam ne doo mën a ñëwati. fala sadaqa wala salla walakin kazaba wa tawalla nga xamante ne àdduna moom yow mënatoo dindi weesu nga fu ñu defee ko dindi kon yow mi toll ci def ak dindi gaawantul sa kemtalaayal kattan ci aw yiw woo xamante ne danga ko jiital sa biir bàmmeel nga xam ne fi nga toog war ngaa man ne lii moom maa ko def waaye yàlla dong moo tax ma def ko kenn taxul ma def ko yàlla dong moo tax ma def ko lu am solo la def dara te yàlla dong tax nga def ko. moo tax ñu bëgg a waxtaanee li nga xamante ne mooy rafetal ci jikko yu baax yi la bokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikko woo ko woon bëgg ñu roy ko ci mooy rafetal am na ñoo xam ne dañoo mën a rafetal lool duñ ñaawal dara du yàqoo fuñ nekk rafetal boo bëggee xam mooy lan mooy safaanum ñaawal maanaam fu nit waxe wax ju ñaaw ka ko defar wax ju rafet loolee mu def loolaay ak rafetal mooy
safaanum ñaawal wa rajulun muxsinun wa mixsaanun al aqira an sibawayhi léegi loolu mooy rek rafetal wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a bil xasana as-sayyi'a maanaam jël wax ju rafet weccoo ko wax ju ñaaw jël wax ju baax wuutale ko wax ju bon jël wax ju neex wuutale ko wax ju naqari su fekkee ci kalaam la jëm mooy wax ju rafet noonu la amee jëf ju rafet noonu la amee ci àdduna rafetal goo xamante ne gu yaatu la nga xam ne buñ waxee ne nangam dafa rafet mooy dafa taaru rek dafa taaru mooy rafetal ga léeg-léeg nit nga ne rafetal na ci man mooy daf laa defal njekk rafetal na ci man mooy dalaa jox cër rafetal na ci man mooy daf laa jox worma rafetal na ci man mooy daf laa bàyyi xel rafetal na ci man mooy loru la waaye dalaa jariñ ki la lor dalaa ñaawal dafa ñaawal jëme ci yow loolu mooy safaanu rafetal moo tax yonent yàlla yuusuf alayhi salaatu wasalaam ba muy wax dafa waxoon ne waxadd axsana bii dégg nga waxadd axsana bii maanaam xadd axsana ilayya maanaam sama borom moo rafetal ci man is axrajani min as-sijni moo ma génnee ci kaso bi nga xam ne moom laa nekk rabbi xad aataytani min al mulki wa allamtani min ta'wilil ahadis ci biir aaya jooje ci la waxe woon wax ju rafet jooju loolu mooy rafetal kon mooy safaanub ñaawal yal nañu yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne ay rafetalkat la ñu doon danaa ci ñëw ci lu yaatu incha allah moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ñëwee ci dëgg-dëgg lan mooy rafetal da ngay gis ba mu koy firi mu waxoon ne al ihsaan ba mu ko laajee wala ba ko jibril laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy al ihsaan gi nga xam ne mooy tekki rafetal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo wax ne ko huwa an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka maanaam mu ne ko al ihsaan ci jaamu yàlla mooy booy jaamu sa borom mel ne yaa ngi janoo ak moom mel ne yaa ngi koy gis su fekkente ne àggoo ci mel ne yaa ngi koy gis nga yëg ne moom mi ngi lay gis nga xam ne al ihsaan foofu isharatan ilal muraqabati wa xusni taa fa inna man raqaba allaha axsana amaluhu nga xam ne al ihsaan rafetal googu bi ko jibril laajee ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy firi dafa daal di junju li ñuy wax fugloonteeg suñ borom maanaam bàyyi xel suñ borom subhaanahu wa taala yëg ne mi ngi lay superviser mi ngi la tiim moom mooy superviseur bu mag bi mooy borom bi subhaanahu wa taala ak rafetal ak topp jëm ci moom te nag ku yëg ne yàllaa ngi lay fuglu say jëf day rafet ndax tey fi mu ne bu doon caméra yi surveillance yi dafa tàkk rek nga gis ko am na loo xam ne doo ko def ndax da nga yëg ne caméra yi dafay nekk bu public bi teewee am na loo xam ne yëg nga ne doo ko def ndax public bi dafa teew par rapport ak boo wéetee yow dong ki wéet moom dong nag daa am benn caméra bu mu yëg ne mi ngi ànd ak moom mooy borom bi subhaanahu wa taala gën koo xam léppam ba noppi ànd ak moom ci léppam boole ko ak ay malaayika yuy bind léppam inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan moo tax aaya jooju da ngay gis mu ne la suñ borom subhaanahu wa taala daa digle maandu waaye daa digle rafetal kon rafetal mooy lépp loo xamante ne day rafet ci biir rafetal googu ci lay jàlle moo tax rafetal am solo wa lidalika azama allahu shawaaba ahlil ihsaan moo tax borom bi subhaanahu wa taala dafa rëyal pay gi muy fay ñi nga xam ne ay rafetalkat lañ yàlla nañ ca bokk lam leen di fayee la ci njëkk nee na inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla nee na ñii rafetal laa bëgg waaw rafetalkat yi yàlla bëgg na leen waaw ñoom la yàlla bëgg booy laaj ñan ñooy soppee yàlla boole ci ñi nga xam ne ay rafetalkat lañ hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan yàlla nee na bokkuma ak nit nga naan diw li ma ko lebal ci njëkk ak xoolal lim ma faye tey moom nee na lu rafet moom lu rafet dong laa koy fayee waaw ndax fayug lu rafet du doon lu rafet ne moom aha kay jazaa'u ma ahsana fi dunya illa an yuhsana ilayhi fi l axira fayug li nga def lu rafet ci àdduna liñ la koy fayee mooy defal la lu rafet ëllëg yowmal xiyaam wal farqu bayna al ihsaani wal in'aami anna al ihsaana yakunu li nafsi al insaani wa li xayrihi
taqul ahsantu ila nafsi wal inaamu laa yakunu ila li xayri. kon rafetal lu am solo la. yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy mën a def lu rafet te dañ ciy góorgóorlu. xadis boobu indi na ci lu baree bari loo xamante ne lu gën a yaatu la, danañ ci ñëw. naka noonu ihsaan lu yaatu la. suñ borom subhaanahu wa taala indi ci ay aaya yu baree bari yoo xamante ne yëpp day wax ci al ihsaan ak di ci soññee. indi ci itam ay taxawaay yu bari. moo tax nee na ni ma binde nit sax dafa rafet. sibqatallahi wa man ahsanu min allahi sibqa wa nahnu lahu aabidun. cuubug yàlla maanaam ni mu binde nit. waaw ni mu binde nit ni mu ko defee. yàlla ne kan moo ma gën a rafet aw defin woowu. maanaam tëgg gi ma tëgge nit, cuub gi ma cuub nit ak ni ma ko def, kan moo ma gën a rafet aw mbindin. amut. ayna ma takunu yudrikumul mawtu. maa ngi ci al ihsaan ni mu bokkee ci melokaani borom bi subhaanahu wa taala nga xamante ne rafetal daa bokk ci aw meloom. daa bokk ci aw meloom. aaya alquran yu bari dafa indi loolu. moo tax mu ne kenn dàqumaa rafetal. waaye ayna ma takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum xasanatun yaqulu haadi min indillah wa in tusibhum sayyi'a yaqulu haadi min indika qul kullum min indillah fama li haulahi alxawm laa yakaaduuna yafqahuuna xadisa. borom bi nee na fuñ mën a nekk dee danañu fa fekk donte dañoo nekk ca souterrain ya. waaw xam nga bam naan walaw kuntum fii burujin musayyada ngeen nekk ca biir suuf sa bu ngeen ci duggoon da ngay jàpp ne gasi xunti dugg ca la. waaye tey boo demee ci kër yi ak pale yi gis na mu bindoo. yàlla nee na boo làqatu woon ca souterrain ba fa gën a ruqe ca kër ga du tee sa wàll ci dee danga ciy jot. waaw danga ciy jot. wa in tusibhum xasana yaqulu haadi min indillah wa in tusibhum sayyi'a yaqulu haadi min indika. waaye lépp rek nañ ko delloo ci yàlla. loolu mooy li nga xamante ne loolu la bëgg. moo tax mu ne maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa xasaabaka min sayyi'atin fa min nafsika. xoolal yàlla lu rafet dafa bokk ci moom. lu rafet dafa bokk ci moom. nee na lépp lu leen dal ci lu baax, lépp lu leen dal ci lu rafet, yàlla nee na ci man la bàyyi ko. lépp lu leen dal ci safaan ba yéen a sàggan ba dugg ca safaan ba, waaye lu baax laa ngi nii di tege bu ngeen góorgóorlu woon dugg ci. wa arsalnaaka linnaasi rasula wa kafa billahi shahida. kon rafetal daa bokk ci melokaani borom bi subhaanahu wa taala laataa muy wax nit ñi ne nañu mel melokaanu rafetal. afa hukmal jaahiliyati yabxuun wa man ahsanu min allahi hukman li xawmin yuuxinuun. yàlla nee na ndax lay site ngeen di taamu bàyyi fi li ma fi teg muy àtte. kan moo ma gën a rafet aw tëraliin, kan moo ma gën a rafet ab àtte? amut. yaa gën a rafet li ñëpp subhaanahu wa taala. wa awrasna al xawma alladina kaanu yustadcafuuna mashaariqa al ardi wa maxaaribaha allati baarakna fiha wa tamat kalimatu rabbika alxusna ala bani israila bima sabaru wa dammarna maa kaana yasnacu fircawn wa xawmahu wa maa kaanu yaxrisuun. la ma ci yitteel mooy wa tammat kalimatu rabbika alxusna. waxi borom bi subhaanahu wa taala mat, waaye doon nag koo xamante ne moo yor ak rafetal te mooy rafetalal ñëpp. waaye ala bani israila kañ bi ma sabaru bañ nekkee ñoo xamante ne ay muñkat lañ. bañ nekkee ñoo xam ne ay muñkat lañ. wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. kan moo gën a rafet lislaam? ki gën a rafet lislaam mooy ki nga xam ne dafa jébbal jëmmam boroomam, dafa bàyyee boppam yàlla, bokkaalewu ko kenn, waaye doon koo xam ne ab rafetalkat la. waaye doon koo xam ne ab rafetalkat la. allahu akbar. doon koo xam ne ab rafetalkat la. kon da ngay gis ne rafetal dafa bokk ci melokaani anbiyaa yi ak saalixiina yi. maanaam ñi nga xamante ne ñooy yonente yi ak ñu baax ñi topp ci seen ginnaaw, rafetal dafa bokk ci seen ay jikko. moo tax borom bi ne ki gën a rafet diine ci yéen mooy ki jébbal boppam boroomam ba noppi bokk ci rafetalkat yi, waaye nag topp yoon wi nga xam ne moom la Ibrahima jaaroon, bañ a jéng jëm ci bii boor wala ci bee boor. moo tax borom bi subhaanahu wa taala jëloon Ibrahima def ko mu nekk xaritam, ndax Ibrahima daa bokkoon ci rafetalkat yi. looloo ko may loolu.
bokk ci rafetalkat yi moo tax mu mujj noon xaritu suñ borom subhanahu wa taala. boo ñëwaatee ci suuratu Yuusuf da ngay fekk borom bi di wax wa daxala maahu sijna fatayaani xaala ahaduhuma inni araani axsiru xamra wa xaala al axaru inni araani axmilu fawqa raxsi xubra waaye taakulu tayru minhu nabina bi tawili inna naraaka min al muxsinin. Yuusufa nekk benn xale lu góor ñu tëj ko ci kaso bi, ñaari prisonnier xëy ñëw ci moom ne ko dañoo gént kenn ki wax lim gént, ka ca des wax lim gént, waaye ñu ne ko li tax ñu ñëw ci yow nag di la wax suñ gént gi bëgg nga tekkil ñu ko mooy dañ laa gis nga bokk ci ñi nga xam ne ay rafetalkat lañ. waaw dañ laa gis nga bokk ci ñi nga xam ne defkati lu rafet lañ. kon def lu rafet daa bokk ci jikko yonent yi. wax naa la yonent yàlla Ibrahim wattabaa millata Ibrahima xanifa wattaxasa allahu Ibrahima xalila. kon Ibrahim daa bokk ci ñooña, daa bokk ci man ahsanu diina. yonent yàlla Yuusuf gaayaane ko inna naraaka minal muhsinin, dañ laa gis nga bokk ci rafetalkat yi, moo tax ñu am yaakaar ne mën nga ñoo tekkil suñ gént gi. kon yonent yi alayhimu salaatu wasalaam rafetal daa bokkoon ci seeni melo. boo dellu si waatee da ngay gisaat ci yonent yàlla Yuusuf li ma la waxoon ba may introduire thème bi, wa rafaa abawayhi ala al arsh wa xarru lahu sujada wa qaala yaa abati haasa taawilu ruxyaaya min qablu qad jacalaha rabbi xaqa wa qad axsana bi id axrajani min alsijni wa jaa birkum min albadwi min bahdi an nasaxa shaytaanu bayni wa bayna ixwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwa alxakimu alalim. Yuusuf alayhi salaam ci ñi mënoon rafetal la bokk lool, ba mën a fàtte sax yu ñaaw yi nga xam ne def nañ ko keroog bi mu toogee mbokkam ya. loolu bokk na ca la koy firndeel. waaw loolu bokk na ca la koy firndeel, lay firndeel ak mën a rafetalam loolu bokk. moo tax bi muy sant boroomam subhaanahu wa taala mu boole ca nag mooy ki nga xam ne moom a génnee ci maanaam ca biir kaso ba, waaye moo rafetal ci man, moo ma defal ak rafetal. alif laam miim tilka ayatul kitaabil hakim hudan wa rahmatan lil muhsinin. alxuraan borom bi nee na ak njub la, borom bi nee na yërmande la, waaye ñu ko moom ñiy rafetal ñoo ko moom. maa ngi ci aaya alxuraan yi nga xam ne day wax ci wàllu rafetal ak yi nga xam ne moo ci aju. wa man yuslim wajhahu ila llahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wusqa wa ila llahi aqibatul umur. borom bi nee na ñi nga xam ne dañ maa bàyyee seen bopp ba noppi di rafetal, maanaam doonub jullit wàkkiilu ci borom bi subhaanahu wa taala waaye rafetal. waxoon naa la bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di firi léegi ci tàmbali waxtaan wi, nee na ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñoo ngoy ci buum gu dëgër gi. waaw ñooñu ñooy ñi nga xam ne buum gu dëgër gi ngoy duñ daanu mukk ci déeg bi wala géej gi, duñ lapta duñ ges ginnaaw. liñ jàpp moo wóor, ndax dañ maa bàyyee seen bopp ma nekk seen kilifa. yemuñ ci loolu, ñu doon ñoo xam ne ay rafetal kat lañ. fa xadis tamsaka bil urwatil wusqa, waaye li leen ko may mooy aslama wajhahu ilallahi waaye wa huwa muhsin, doon ñoo xamante ne ñuy rafetal lañ. wa baarakna alayhi wa ala isxaaqa wa min dhurriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. borom bi subhaanahu wa taala ba muy wax ca yonent yàlla isxaaq doomi ibrahim dafa wax ne maa ko barkeel ak sëtam ya, ca la yaqub bokk, ca la yuusuf bokk ak ña ca bokk te doon ñu baax. mu am ca ñoom nag ñoo xam ne ay rafetalkat lañ, am ca ñoom ñoo xam ne ñu mën a tooñ seen bopp lañ, waaye rafetalkat yi moo ma ci yitteel. kon al ihsaanu min sifatil anbiya wa saalihil muminin, daa bokk ci melokaani ñi nga xam ne ñooy yonent yi, waaye daa bokk ci ñi nga xam ne mooy melokaanu jullit ñi. yàlla nañu yàlla bokk ci ñi nga xam ne boole ci ñi nga xam ne dañoo mën a rafetal, boole ñi nga xam ne dañuy jéem a def lu rafet. buñ yàlla mayee ñu dund ba suba daañu wéyal tomb boobu nga xam ne moom lañ tàmbali. yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax te di leen jéggulu, di leen jéggal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñoo ngi jéggulu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooy topp Al Misbah, di jéggulu baax a baax mboolem soppe yi, ndax ku wax ba joxe numéro bu sañoon ku woote jot ko, waaye nag mi ngi noonu.
ñi nga xamante ne ñëpp jotuñ ñoo jot ñoo ngi leen di jégguluwaat maa ngi koy waxaat te di leen baaluwaat àq baal nañ leen yàlla ñu yàlla boole jéggal yàlla ñu yàlla defal jàmme àdduna ak jàmme alaxira defal ñu suturas àdduna defal ñu suturas alaxira ñu jaajëfal leen bu baax jaajëfal Oustaz Alioune Sall moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi ñu ànd ñun ñëpp déglu ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sàmm ko te sàmmuñu ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira defal ñu suturas àdduna defal ñu suturas alaxira allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu